dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen. mbokk asalaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Rafah TV bismillah ci seen émission jàngat bi ànd ak yéen dimanche bu nekk di leen jàngatal bànqaas si leen soxal naka nooy itam tolluwaayu réew mi lu mu doon itam ñu dalal ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowule mbokk yi tey jii ñu fas yéene waxtaane lu leen soxal rawatina képp ku di murit loolu moo di war may dëkk bu sell bi di Touba war may dëkk bu sell bi di Touba jamono ji am na fan lan toll ngir sàmmante ak moom mbokk yi jamono ji ñu bari nee nan war may dëkk bu sell bi Touba suñ ci amee lu néew luñ ciy sàggane réseaux sociaux yi bokk na ci li ko waral naka nooy itam ña ca nekk di ci yëngatu looluy tax ñu dalal kenn koo xam ni ca wàllu woowu la nekk di ci yëngatu dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba kooku moo di Cheikh Abdou Nougoum ñu bari ràññee ko moom la ñu àndal ci waxtaan wi Cheikh Abdou maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Ablaye. di nuyu sunu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp site bu mag bi di Rafah TV. di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mountakha mi nga xam ni moo fi toogee jotaay bi Cheikhul Khadim. naka noonu di nuyu tarixa yëpp di nuyu sunu mbokku taalibe yëpp di nuyu waa Touba waaye nag di nuyu waa Xayra 1 Xayra 2 fa mu jógee kër Ngunda bitigu laat fépp bàyyi ma fenn bitig Ibrahima oto bi yàqu sama koñ. di siyaare naka noonu Cheikh Ahmad Rafah Mbacké mi nga xam ni. ibnu Cheikh Mat Fadal ibnu Cheikh Serigne Touba. Khadim Rasoul di nuyu Cheikh Mourtala sunu cameraman di nuyu gars yi nga xam ni. ñoo nekk fii ci Rafah di siyaare gars yëpp daal di la delloo kàddu gi waaw. macha allah Cheikh Abdou jërëjëf sa teewaay fii ci Rafah TV. Cheikh Abdou ñu bëree bëri Cheikh Abdou Nougoum la ñu xam. ñu bëri ci ñi la xam. am na koo xam ne jamono ji mi ngi jàkkaarloog yow am na yéene bëgg naa xam la leen ci Cheikh Abdou. lu bokkut ak Nougoum soo amoon loo koy wax lu muy doon. waaw Cheikh Abdou moom peut-être mën naa ni tur bi sama papa moom moo tax sax ñu naan Cheikh Abdou. Nougoum ji moom taxul. sunu sëriñoo la parce que milieu bi ñu nekk. man sëñ Abdou Lahad lañ ma tuddee. Cheikh Abdou Lahad Mbacké ibnu Serigne Touba moom lañ ma tuddee direct. sama waajur góor moom la ma tuddee Cheikh Abdou la may daan wooye lu bari sama yaay sax Cheikh Abdou la may wax. léegi Cheikh Abdou boobu nag mooy law di law avant yi yëpp. léegi nag moment bi ñu duggee ci showbiz bi ak yu ni mel. ci la Nougoum ji commencé faire parce que loolu sunu moo la woon bu ñuy wax ak nit ni ko looy Nougoum ak genre yooyu. ñu jël terme boobu utiliser ko comme sunu surnom affaire yooyu. mais Baye Lahat Ndiaye mooy tur wi dëgg. taalibe Serigne Touba laa juddoo fi laa màggee fi laa jànge alxuraan fi laa yoroo fi laa dëkk ba tey te incha allah maa ngi ñaan sunu borom lu mu may mu may ma ko Touba. jërëjëf Cheikh Abdou Nougoum ci leeral yu am solo yooyu le wax nga ko léegi ci sa biri kaddu mu di showbiz nga nekk ci di ci yëngatu ñu bari ràññee la ci Cheikh Abdou jafe na lool ci li nga wax showbiz nga nekk ci di ko def te na mu waree ba noppi di sàmmonteeg war may dëkk bu sell bi Touba ndax nanga ko bokk nga xalaat ñuy wax loolu. waaw xam nga man moom gis-gis bi ma am mooy. ak gëm-gëm bi ma am. mooy nit ki boo gëmul sa bopp yow yaay sa noonu bopp. d'accord mooy balaa ngay balaame kenn balaamel sa bopp fekk gëmoo sa bopp. parce que nit lu mën a nekk te bëgg koo jagal bu ci defee kem kattanam rek dana jag kantaan nag nga nekk ci showbiz bi di ci def lu négatif nit ñi di lay xool saa bu ñu la xoolee seen xel am ci leneen lu mu dem bokkul ak ñun fi ñu dëkkee ndax ñun dëkk bi ñu dëkk muy Touba dafa am ay normes yu boppam. d'accord Touba dafa am culture boppam. tey am na loo xam ne boo ko doon def boo xasee ba borom rond-point bu Mbàkke bi même bu ñu la ko waxut sañatoo ko dëkk bi li fi gën a néew ci li nga xam ne nit da koy def di ko nëbb mooy cigarette képp kenn sañu ko fay tux di ko siiwal boo ko defee sam ndéngee dugg mbaa nga làqatu kon ku dëkk ci dëkk bu mel noonu mu leer na ne dëkk bi titre foncier jàmbur la te ki ko moom ñëpp bu ñu sañoon mu yilif leen muy Cheikhul Khadim Rasoul boo fi nekkee ak loo mën di yëngu war ngay sóoraale ñi nga xam ne ñoom nga fi bàyyi bi ngay dem bi ngay ñëw ñoom ngay fekk muy sëriñ si ak ñi fi dëkk wàllum nag nga nekk ci showbiz bi di doxal ba noppi di sàmmonte ak war may Touba Ablaye loolu lu yomb la lu mën a nekk la parce que nit ki fi teraangaam di jógee ku ko xañ yaa dim noonam waaye yow fi sa teraanga di jóge war ngaa fexe ba da ci def loo xam ne ëllëg boo fi bàyyi ko say njaboot bu nu ñëwee moo xam ba say sët bu ñu xoolee xam ne seen maam li mu fi defoon rafet la mën naa ci jël benn exemple di ñaan suñu borom mu yërëm ko xaare ko àddina Moustapha Mbaye Sapar ñu bari xamoon nañ ko te bi mu faatoo da ngay gis kilifa yu mag di ci def ay interview di ci wax pourtant Touba la dëkkoon fi la defee lépp te bi mu faatoo fi leen ko denc amul ba léegi benn comptam bu nu tëj te boo duggee ci ay comptam doo dégg lu négatif du wax du jëf sol gu yiw lay sol di wax lu rafet di ko def teewul bu reetaan jotee bu toogee da ngay xam ni kii toog di wax dafa neex yonente yàlla Muhammad sax amoon na ko koy reetaan loo mais yooyu yëpp nag
ay leçon la pour man war ngay mën di wax ak nit ñi ñuy reetaan mais war nga leen di jox ay leçon morale mais pas question que da ngay nekk ci dëkk bu mel ni Touba di def loo xam ne yow da ngay xool sa intérêt bopp intérêt personnel mais doo xool li nga xam ne mooy li ñu digle ci dëkk bi ak li ñu fiy tere loolu moom maa ngi lancé message ñëpp képp ku ci nekkoon nga daal di koy bàyyi te ko doxoon jëm ca nga dëpp te xam ne gënul ci yow gënul ci ñi lay sifur gënul ci sa njaboot pour en cas ëllëg waaw ba yow it doo am li ñuy wax conflit de norme maanaam tey maanaam ci wax ko ci wolof maanaam ñaari mbir daje ñaari mbir daje ça veut dire mooy showbiz bi nga yëngu mu am ay lu mu la laaj nga war koo def en tant que artiste tey am na yoo xam ne yu bare bare da nga ko war a def Touba itam am lu mu la sàkk ñu leen see xam fii nga war a jaar lii la ñuy digle ci dëkk bi lii lañ ciy tere dëgg la ndax yow mën ngaa boole ñaar yëpp di ko matal ca nam waree fa laa bëgg a waxe dégg maa ngi lay door dégg Ablaye waaw loolu moom dama ci sawar question bu ma neex la ndax des fois sax ay nit dañu ma koy wax Cheikh Abdou sa vidéo booy fecci lu tax du ma ko gis te may gis artistes yi dañuy fecc ñuy def naa nga man personnellement waxuma ko ngir dara mais loolu dama ko mën lool muy yëngu woowu muy fecc daan naa ko def lu bari ba léegi sax mën naa am danañ dem ba jëmmi jamono xëy na samay vidéo yoo xam defoon naa ko dana génn parce que damay wax lu leer ci internet daa nekk doon naa fecci samay xarit bu ñu daan xew damay dem comme ñëpp fecci Kumba Gawlo bi mu njëkk a ñëw Mbàkke vidéo bu Mbàkke bi man bokk naa ci ñi fecc ba mu woote ni naa yéeg ci kaw loolu yàgg na xamatuma sax année bi Sidi Diop ñëw na fii Mbàkke man du mbay ñànku ñoo doon def spectacle bi fecc na mais moment yi ñu toll ci télévision laay waxee ñaanutuma sunu borom nit di gis may fecc wax dëgg yàlla parce que doonu ni man maa ne art bi may def du ma ci fecc wala nangam ndax art moom bu ñu ko waxee kii peinture sax ci la bokk art moom artiste da ngay matale quoi da ngay complet tëlewuma ko mën naa ko mais man maa ko bëggatu la def maanaam taxaw di fecci loolu moom maa ko jaayante ak sunu borom kenn aayewuma ko kenn def man maa ko bëggatul mais mën naa comme ni ko ñëpp mel mais kantaan nag may wax nit ñi di ree loolu sama don la même bu fekkonte ni yow xam nga ci dara sama naturel la même bu caméra yi tàkkul dara tàkkul su ma waxee dafay neex loolu du man yàlla la mais kantaan nag ma ci def loo xam ni lu bokkul ak li méngoo ak dëkk bi la loolu moom maa ngi ñaan suñu borom mu gën ma ci kàttanal ndax am naa yéene ba lépp loo xam ne daal ku ma ci fekk jam ma ba noppi naa ni loolu maa ngi koy ñaan ndax mas na laa dal ay proposition yoo xam ni dañ la koo jox waaw nga xool ni proposé yi ñu la jox méngoot ak waroy dëkk bi nga rejeté ko waaw ba tey loolu kay jot naa ko ba tey xam nga sax des fois nit ñi gis-gis dafay wute mën nga waxee neneen ñu ne kenn waxu ko wala kenn defu ko mais xam nga émission bi yow yaa ko dirigé mais defe naa ne am na un jour ñi ngi ànd ci benn oto nga am loo may laaj vidéo loolu yaa ma ko liiral ay nit yi nga xam ni sama Facebook lañ géral sama numéro ñuy waxtaan ñu am lu ñu ma proposé war maa fay xaalis bu bari defe naa message bi mënu ma ko woon lire ndax sama njàng ci nasaraan bindum càmmoñ mi miinu ma ko yaa ko xool ma ni la loolu daray àdduna jarul ma ko ba yaa ngi ma ci doon toon jëma vidéo loolu jot naa ci yu bëree bëri yoo xam ni sax même am naa ci benn maison de production bu ne fii ci Sénégal su ma waxee ki nga xam ne mooy seen directeur artiste bi dana xam li may wax laaj na ma sama numéro Instagram ma jox ko ñu waxtaan mu am lu mu ma bëgg a joué loo wax ma ni ma kase lay doon casting bi Blaise Senghor la nu koy defee Dakar li may wax ci télévision laa koy waxee bi ma ko waxee ba ak dama ne ko série bi lu mu doon mu expliqué ma bi ma expliqué ma ne ko rôle ban laa ci yor mu ne ma rôle sàngam ma ne ko rôle boobu day samay waajur xamuñ ko ba dama ko aayewul ma ko waaye maa ko aay sama bopp ndax fa ma dëkk dafa am ay normes te même bu ma génnee Dakar li may bañ Touba dama ko faa war a bañ parce que war ma toog Dakar rek ni comme sori naa Touba naa ko def te ëllëg damay amul njaboot bañ naa ci yu bëree bëri yoo xam ni wax dëgg yàlla bu doon xaalis rek la dama koy jël ndax xaalis moom bu fekkee bëri xaalis mooy tax dootu am loolu naqari kon Cristiano Ronaldo du jooy ci coupe du monde bi léegi nag loolu leçon jàngat bi mooy nit ki loo bëri la des fois nga bëgg loo mënul am waaw léegi nag loolu boo ko jiitalee ci sa àdduna rek da ngay xam ne xaalis du dara mujj gu rafet rek moo am solo d'accord mais yow nga xam li nga xam war may dëkk bi naka la xam fa nga war a jaar teewul itam lu baree bari di sooxe ci réseaux sociaux bi ci dëkk bu sell bi di Touba ñu di ko gis des fois ci seen i commentaire rek yeneen yu ko nuru da nga dégg ñu ni tiktokor yi yéen a yàq Touba parce que yu baree bari yéen a koy def ba tax nit ñi di yàpp Touba ma lay laaj ndax itam jàpp nga ni tiktokeur yi wala bokk artistes yi nga xam ne ñoo nekk fi ci dëkk bu sell bi Touba te war mooy dëkk bi bu amee lenn lu ci xawee ko rek bokk na ci ñu ko waral waaw loolu de ba tey comme question bi ma la tontoon sànq rek mooy que tey man gëm-gëm bi ma am mooy kenn ku ci nekk boo àndoon ak moom ni ko lee ay xal la dana ko gis waaye teg ci sa loxo kooko wax mu lànk tey kenn ku ci nekk nag mu neex la ak mu naqari la dëgg gi ma lay wax moom da nga koy dégg mooy ku ne xam nga li gën ci yow ku ne xam nga li war ci yow kon noonu nga war a xamee li gën ci borom dëkk bi ak li mu ci bëgg mooy artiste ak muy tiktokeur ak muy tiktokeuse ak muy ku dëkk ci dëkk bi maçon beeg ñëpp waxtaan na neex borom kër way wi këpp gaal kenn du ko way ci tefes ñun suñu rôle ci internet bi ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba mën naa ni tiktokeur mën naa ni artiste yi
parce que man wàll wooyu yëpp boo ma ci kii yàlla mën naa dogal ma dem ci boo nee tiktoker sa xel mën naa nekk ci man boo nee artiste tamit la même chose mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba yor ay plateforme moo xam Instagram ak lu mu mën a doon war nañ fexe ba lépp lu ñu ciy dugal mën naa doon loo xam ne sax xew-xewi àdduna la waaye nag na méngoo ak war may dëkk bi tey jii dafay baax sax ñu yor ay plateforme tey bu information amee ci li wër Touba ak li ko wër xel yi ña nekk ci àll ba daan ne nañ dugg ci paasu Ablaye Naar wala paasu Cheikh Abdou parce que Touba la dëkk te dana ko dugal mais des fois xew-xew day am ci dëkk bi ci diine ak nangam doo gis kenn ko siiw ku nekk ci biir Touba ku ci wax te bu leneen xewee ci ay safaan ak yu ni mel ñoom ñooy njëkk a wax wala ñooy njëkk a def wala sax nit ku génne dara loo xam ne méngoowut ak war may dëkk bi ñoom ñoo koy njëkk a partager et tout ça kon loolu gënul ci ñun nanu fexe ba nga xam ne ñun fi ñu dëkkee li ñu war di médiatiser mooy li gën ci ñun mooy li gën ci dëkk bi li gën ci war may dëkk bi loolu mooy suñu rôle ñun jërëjëf Cheikh Abdou am na baat bu ñuy faral di wax ñu koy wax influenceur yaakaar dañ leen koy faral di dàkkantale yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci réseau yi mais ñu bëree bëri dañoo am ñàkk dégg-dégg gu leer ci influenceur influenceur c'est parce que su ma la ko doon leeral di la ko tojal mooy koo xam ni day womat ay nit jëmaleen ci lu baax wala ci lu bon koo xam ne royukaay la di influencer ay nit mais fii Sénégal influenceur yaakaar naa ñi ni woo influenceur bu ndee téeméer juróom ñoo ci influenceur xamul tax ndax ñu bëree bëri fa ñuy xëcc ni di leen fa jëmale nekkul lu baax wala bokk seen jëmm lañ leen di xamal pas lu baax ci seen dund yéen ñi nga xam ne nag ay influenceur ngeen moom lañ leen di woowee ngeen dëkk Touba ban taxawaay ngeen am ci askanu Touba. waaw Ablaye merci beaucoup ci question boobu question bu am solo la mooy ñëpp yemunu tey am na influenceurs yi nga xam ne dëkkuñ Touba wala sax dëkkuñu Bawal kenn ku ci nekk na ngay doxale sa mbir yaag ña nga ko séqal yéen a nga koy doxal waaye ñun nag yàlla dogal na am nañ ay gisee yu bari yu ñuy gisee am nañu ay ndaje yu ñuy faral di am ci ñun ñi nga xam ne peut-être du ñëpp nag parce que la daanu dajul suuf du ñëpp ñoo mën di gisee du ñëpp ñoo mën di waxtaan waaye ci ñi ko séq te yàlla dogal ñu am relation bi ñi ngi gisee ñi ngi partagé ñi ngi waxtaan naam am na ay artistes yu nga xam ne ñi ngi Bawal fii am nañ ay groupe ñi ngi fay waxtaane ay social ñi ngi fay waxtaan ay yeneen ak yeneen du ñëpp mais man ñi ma ci xamanteel ñu ci bari man ak ñoom ñi ngi détail ci loolu ñi ma ci meenanteel tamit fexe naa ba bu fekkee man maa am idée boobu wax naa leen ko ñoom bu ñu amee idée boobu convaincre nañ ma ba ma dugg ci loolu mooy fexe ba nga xam ne ñun suñu influenceur lépp ci li muy jëm mooy lu baax nit ku jagadi ak nit ku nga xam ne tey dafa toll ci yenn activités yi ñu taxawu ko ak nan nañu def ba war may dëkk bi gën a sàmm ak yu ni mel ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu du ko def loolu ñu ngi ciy dox suñu kem kattan waaye du ñun dong ñoo koy def am na ñu ko bokkal moo xam suñu ay mag wala suñu ay rak wala sax suñu ay jarbaat mais en tout cas ñi ngi ci bu baax te duñ teggi suñu tànk feek ñi ngi nekk ci internet bi incha allah wax nga ba léegi ba tudd ci kuréel na ko doon dem toftal ci social loolu dina tax ma laaj la am na benn kuréel bu ma fi doon dégg ci jamono ñu koy wax Bawal art social waaw Bawal art social su ma juumul lëkkale woon artistes yi nga xam ñoo nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngeen doon dox ci ndimbal ak yeneen yu ko nuru daa mel ni seeni yëngu-yëngu dafa néew jamono ji ndax man maa xam lu ko waral jërëjëf Ablaye question boobu dinaa ci taxaw li tax li ma ci njëkk a leeral nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan site bi te bokk ci Bawal art social wala ngeen ci daan déggante ak ñun wala ngeen ci daan déggante ak ñi yoroon kàddu yi pour mu leer ci yéen ñëwuma ba fii di ko leeral ngir ni waroon naa ko leeral avant maa ñëw fii mais li tax ma di ko leeral mooy ñi bokkoon ci Bawal art te nekkuñ ci dëkk bi ak ñi bokkoon ci Bawal art te déggante bi demeewul noonu wala ñi daan joxe seen xéewal te déggante bi demeewul noonu Bawal art social benn groupe la boo xam ne ñun ñi nekk Bawal ñoo ko sos bi ñu koy sos boobu la mbay sàppar nelaw fekk na booba man ñibbi naa sax ndax ay coono yu ma daj ak yooyu ña fa nekkoon ci sama ay frère ñu ni pourquoi pas waruñoo sos benn groupe bu nga xam ne Bawal art lay tudd wala ñu tudd ko groupe social bu nga xam ne tey ni may faatoo nii ñu ñëw yëkkati suñu addee joxe ëllëgee lu mel ni xew-xewi àdduna yi bu amee ñu yëkkati lu mel ni ay xéewal jox ko ak njabootam ci lañ xalaati idée boobu bi ma woowee wax ma ko man tamit ma rafetlu ko ñoom it ñu ni ma yow lañ bëgg nga doon suñu président man leen loolu dina kawe ci man lool ndax bu dee ay at am na ñu ma mag ci yéen affaire yooyu ñu ne ma cër boobu yow la ko yàlla jox ma nangu ko ñuy waxtaan ci ba tënk kenn ku ci nekk am poste boo yor maa ngi leen di nuyu au passage ñoom ñëpp samay frère lañ ñu di ci doxal nag di dox ci social mais boo gisee li tax fan yi yëngu yi Bawal art social xaw a taxaw wala sax mën naa ni la mu dakk wax dafay leer te wax day tungum seede dañ doon jël sunu xaalis di woote ci groupe Bawal art social bi yëg gars yi kenn ku ne yëgal sa xéwal def nañ fi ay tournée ba Dakar jëlee ay malade ci malade bu mën a doon bu ñu woowee ñun dañuy dem taal suñuy caméra interview ko wala ñu interview ci njabootam ku ko mën a leeral feebar bi nu mu ko dalee kañ la ko dal ñu wax ñu ko ñu yëkkati suñu xéewal jox ko ba noppi bind ay numéro yi way juróom joxe ngir luñ ci dugal mu bañ a jaar ci ñun ndax xaalis dafa sensible yàlla dogal ñu di ko def ay malade yu bari ba am ci ñoo xam ne tànne nañ ba ñun am nañ ci ñoom retour woo nañ ñu nit ñu sant nañu mais dañu dem ba benn instant li ma doon wax nii moo taxoon ñu joxe numéro waajur muy mbiru xaalis daf ci commencé di indi ay problème du ñun ci suñu biir parce que ñun ci suñu biir ay xarit lañu ay frère lañu ay ay mbokk taalibe lañu xaalis mënuñoo jaxase mais des fois da ngay am benn malade après nga dégg ci ay détails est-ce que ñi utiliser wuñu xaalis bi wala genre yooyu
par la suite ñu am ci benn malade boo xam ne jarul may sujet ni bërëb sàngam la wala yooyu parce que loolu day xaw a doy waar mais am nañ benn malade bu nga xam ni li tax ñu gën a arrêté wala ñu gën a wàññi naam siiwaluñ ko ba ñëpp jot ci mais dafa baax boo ñëwee ci site yu mel nii nga xam ne ñëpp a ko suivre te ñu la daan gis nga yëngu ci yëngu yooyu bu taxawee dañuy foog ne ñun ci suñu biir dañu am jafe-jafe déedéet ñun ñoo wàññi suñu doxin parce que léegi ñoo am idée bu nga xam ne tey ku feebarati ci wax ko waa Baol Art Social dañuy xool nu la mën a jàppalee ci suñu biir mais duñ la filmer duñ ko partager donc nag groupe bi mi ngi dox mais li waral ñu arrêté ko mooy que dafa am benn malade bu nga xam ne dafa am ku ñëw woonu ñu ragg suñu te jël suñu ay oto dem defal ko ay interview yëkkati suñu xéewal jox ko kooka ni numéro jar nijaay la ci ki feebar ñu yëkkati numéro am partagé ko ci internet bi lu mat 2 millions wala 3 millions ñu dugal ko ci numéro am après mu lekk xaalis bi ñun lañ ñoo mujjoon sonn ci parce que ñun lañ doon woo ne ñu ba léegi gisuñu xaalis dégguñu xaalis ndekete ki waxoon ni nijaay la ci xale bi feebar du mbokkam daf ci doon lijjantiku man nag ñun suñu gis-gis mooy ku feebar ba mel noonu ku ko yërëmul wala joxoo ko waroo lekk lu mel noonu lu mat 2 millions wala sax 3 millions parce que man am naa sama gars yoo xam ne États-Unis la ñu nekk maa ngi ci nuyu Fallou Bousso yëkkati na 300 000 di ma ko jox ma jox ko numéro kooku woo kooku ne ko est-ce que xaalis bi dugg na mu ne ma waaw ku ñuy wax fàllu dugal na ko te xaalis bi sama loxo la waroon jaar mais liñ ci am ci ay retour neexuñu te ay ndaw lañ yoo xam ne ci dëkk bi lañu nekk bu ñu jëlee initiative ni dañuy defar dëkk bi wala dañuy wax social mujj gi ñu am ay retour di boole ay nit ak ay nit ñuy lekk xaalis bu yàggee suñu der dafay yàqu mais lu baax li ñu doon bëgg sax lu bon la ñuy am parce que foo génn ñu ne lekkatu xaalis lañu wala ñu jàpp ne teg di la te fekk ñoom ñi nga xam ne ñooy sës ci maladie am na ci ñoo xam ne seen yaram du daw ci loolu moo tax nag man mi nga xam ne yàlla dogal na man lañ doon jiñ président gi ma doonoon ko nangu ko muy dogalub sama borom ma ni gars yi nag il est temps ñu xaw a wàññi ku ñëwati ci ñun wax ñu yëkkati suñu xaalis jox la mais jël yenn sars yi jaru ko ndax xaalis dafa saytaane loolu moo tax Baol Art taxawa ni incha allah bu ñu demee ba war ko yëkkatiwaat danañ ko siwalaat ci ñëpp ba tey groupe bi mi nga am ñun ñëpp ay frère lañu ay waay lañu mais pour l'instant groupe bi dafa taxaw parce que xaalis moo tax ay nit yuy lekk xaalis su maladie te ñun mënuñoo téye loolu suñu xol ndax amuñu xol yooyu loolu moo tax maa ngi jégalu gars yi nga xam ne ñoo ci mës a def seen teraanga yépp nag loolu moo sabab mu taxaw Baol Art looloo sabab mu taxaw waaw nekkoon kuréel goo xam ni moo leen lëkkali woon yéen ñi artistes yi nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba seen taxawaay su ma nee ci askanu Touba ndax yaakaar naa fu ngeen askan wi leen fi accédé ndax ñoom ñooy abonné ci seen i compte kon itam ñoo leen di may doole yéen nag war naa am retour ngeen taxawaay askan wi fii ci Touba gis nañ fi ay kuréel yoo xam ne ñu ngi dox ci dëkk bi ku ci mel ne Touba ca kanam Xuddaamul Xadim Safiru Amaan ñu ngi sëñ bi dénk ngeen ñuy sàmm war may dëkk bu sell bi di Touba yéen seen taxawaay ndax danaa jëm ca kuréel yooyu le am da ngeen xaar ñu fay leen ngeen doog caa def bi may ñëw laa ko dagg sax heureusement da nga ko wax man lamb sama poste dagg mi ngi nii parce que man sama bos a ngi nii Touba ca kanam waaw wax dëgg yàlla man nag daa am nu may doxee mooy du waxuma ko ngir ngisal ngir dara ndax ñaar téeméer la bu ma génnoon fii ku ma ko ñaan yàlla mën naa dogal ma ko yore may la mais dañuy wax nga tudd leen rek surtout ma lay wan ne dagg naa ko léegi tey laa ko dagg tey man nag murit laa boo xam ni man leer na ma ni am murit laa te Sëñ Tuubaa nangu na sama murit sunu bopp a ngi metti nag kenn da ko wax sama bopp a ngi metti daa gën a wóor mais pour man gàccale ci murit ñu ni weeru dee wu ne ñaat téeméer nga dugal ko ci keesu Touba ci kanam ngir ñu defar dëkk bi te yow ngay murit boo xam ne sa pas-pas da nga ne bu Touba gépp doon jag nga yor xéewal yi mën nga koo jagal weeru dee mënuloo ci Sëñ Touba ñaat téeméer ci dëkkan bi sa pas-pas war nañ koo xoolaat te pour man sax waroo baase wu ci weer saa boo ko wéree toromb ko da ngaa war a dagg wala sax nga daggal say maam yoo xam ne amoon nañ yéene fekk lu ñu def ci Touba te faatu nañ nga daggal leen sa mbokk yi war nga leen daggal ñun loolu mooy suñu rôle Baol Art Social li ma la wax sànq am na ci koo xam ni defe naa feebar bi ñu mayee deret muy jalis la yoroon amoon nga ci lu wér xam nga ko bi mu feebaree ñëw ci ñun li ko war a faj lépp dañ ko globaalal jox ko moom moo woote waat en retour woote sant ni am na ci cant mi ngi gis tawféex te liñ ko jox ci xaalis tubaarkàlla kon yu mel noonu doon nañ koy def ba léegi bàyyiwun defal nit lu baax mais bàyyi nañ dem di interview malade ak di jël ay numéro di ko partager ndax ay nit dañuy jox numéro ni ñu bii la des fois nga dem ci malade boo xam ne situation këram yaayam day jaaxle ba numéro boo ko laaj boo ko dëkkanoom ñëwee ni ko baal ma joxe sama numéro sax day nangu te fekk kooku yéene bi mu ci am ak yéene bi ci waajur am du bokk léegi nag yu mel noonu moo tax ñu arrêté dem ci kër nit yi di leen interview di jël xaalis di ko joxe ak yooyu ñu bu ñu amee luñ ku ñu dimbale ñoo yëgal suñu xaalis en tant que Baol Art Social ñu yebal suñu ñaari ensemble ñu dem yëkkati jëbbal ko loolu après toog nag di xaar keneen Cheikh waaw boo xoolee ñu nekk bitim réew yaakaar naa war may dëkk bi ni ñu koy sàmme est-ce que ñu nekk Touba ñu koy sàmme noonu boo déggee ma wax loolu moo di coono bu métti la ñuy jànkonteel ci di commentaire ci ndaw ñi nekk Touba ngir ñu gën a sàmmoonteeg war may dëkk bi te itam suñu demee ba ñu nekk bitim réew di doxee noonu te ñu nekk Touba mënuñoo aw yoon woowu le yow lan nga jàpp ni moom la ñu war a jël comme solution ngir nit ñi sàmmonte waat ak war may dëkk bi waaw Ablaye loolu nag jàngat bi lu ndaw la mooy soxmaat day yeb ndox moom dëkkal muy xorom ci géej la juddoo ci la màgge te du fa dee waaye saa boo ko génnee ci géej gi boo ko dugalaatee ci mel ndox mu seey mooy ñun boo jegee dara doo xam njariñam
soxmaat day yeb ndox moom dëkkal fi ne ñun ñi nga xam ne ñoo gën a jege sëriñ bi wala bokk ñun la ñuy tudd di tudd sëriñ bi ñu dëkk ci dëkkam bi dëggi valeur bi pour ñu xam ko dafay jafe mais boo génne da ngay gis koo xam ne yéen a yem ci at yem ci dara yem ci lépp mais bu ngeen waxtaanee ci sëriñ bi da ngay gis pas-pasam fi mu toll da ngay xeeb sa bos loolu li koy waral mooy xëy na nit dafay am loo xam ne du ko xam ñun li ñu am danoo jomb te nit bu amee lu mu jomb am na lu mu koy téewee rek du xam dëggi tolluwaay bi waaye li ma la doon wax sànq rek ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet dañ ci am part de responsabilité c'est parce que bu ñu toogee ba ay nit nekk ci diaspora bi di ñu conseil ci sëriñ bi wala di ñu dolli ci sëriñ bi dafay baax ñun ñi dëkk ci dëkk bi te am ay plateforme war cee mën a dugal darajee sëriñ beeg fi mu jaar ak nasaraan yeeg histoire sëriñ beeg Touba ak worma yi te defuñ ko loolu ñun la ñu war a joxoñ baaraam tuuma direct Cheikh Abdou lii du sa devoir diw lii du sa devoir parce que yéen dëkk ci dëkk bi au moins am na fukki nit yu leen di suivre te ci dëkk bi leen dëkk wala ñu ngi ci biti kon yéen war a partage sëriñ bi yéen a war a yaatal mbiru sëriñ bi mais pas question que da ngay toog ba kenn ñëw di la doole ci sëriñ bi loolu suñu fëdd la man ak samay morom voilà seen fëdd la yow ak sa yéeni morom comme ni nga ko waxee fëdd boobu itam yaatul ba agsi ba law ci ndaw yu bëree bëri Touba lan moo ko wax li tax ma wax ko moo di gis nañ ku nekk ci bitim réew daane moom mooy jeune non daane mooy ambassadeur des jeunes non maraboutique de Touba moo jiite ndaw yi nga xam ne Touba lañ dëkk te gëmuñu ak cëriñ maanaam li sëriñ si woote gëmuñu ko ñu ngi koy gis mu nekk kooku est-ce que gisoo ni yoon bi mu nekkoon ba léegi muy continuer di ci nekk amoo ni dafa am satisfaction ci li mu nekk maanaam am na ndaw yu nekk Touba yu koy wuy ci loolu mu bëgg waaw loolu moom lu wér la man lu wér laay wax ni moom la doonu nag dama déggante kooku ndax man damaa jomba xam koo xam ne ni Sëriñ Tuubaa mel neexu la wala njabootam ni mel neexu la d'accord ndax jaan ju la matt bala ngaa xam jaan ju mag la wala ju ndaw da nga koo luggi ba noppi jaan ju mag amut jaan ju ndaw amut lugg la rek sëti Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa leen boole seen bopp doomi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa leen boole ci boppam man nag nanguwuma nit nekk ci àll ba ni day xeex sëriñ gi nekk Touba nit nekk biir Touba ba noppi abonné ci paasam di partager ay mbiram di ko sem di ko def lépp ba noppi ne Sëriñ Tuubaa nga bëgg te bu ñu laa gëmoo sëriñ bi nga xeex yow naa fekk nga ak koo mën a doon man ñooñu am ak ñoom benn lien dama jàpp ne gàcca la ci ab murit beneen bi ci topp mooy lu mel noonu bu amee ñi dëkk Touba te daan doxee doxin woo xam ne ku leen xool jàpp ne dañuy xeex sëñ bi wala ni sëriñ bi mel neexu leen ñoom war nañ cee tirer leçon bi mooy duñ ko may doole mais dañ koy wàññi doole mooy fexe bay sol lu mel lu méngoog dëkk bi di doxee ni sëriñ bi bëgg te di ko waxee mais ñu mel noonu bu nekkee ci àll bi di xeex sëñ bi wala ñuy wax ak ci sëriñ bi ab safaan ba noppi chaque jour ñuy continuer di ci dox boo ko yëgee ak boo ko yëgut am na ñu nekk ci biir dëkk bi ni ci dëkk bi lañ dëkk mais ñu ngi leen di dooleel d'accord wax dëgg yàlla ndax am na ñoo xam ne ci ñag bi la ñu juddoo waaye lu yàq ñag bi ñoom lay doon kon nag dafay baax ñu mel noonu jëruñoo sax amal benn contact te man gis naa ñoo xam ni am na ay nit yu nekk ci internet di def ab safaan wala di wax ak ñoom mais dañu am ak ñoom relation di abonnante ak ñoom di vocalante ak ñoom di diggante ak ñoom appel vidéo man damay dem ba dama naan est-ce que ñii sax ay nit lañ quoi koo xam ne tey addinam sëpp lu baax xalaatu ko ci lu bon képp lay fésal mbaa lu bon rek lay wax nga am ak moom contact di abonné di sem di def ay mbiram di ko partage comme ku baax ngay waxal loolu ku di murit war nga koo joom man foofu laa nekk franchement foofu nga nekk Cheikh Abdou jamono ji boo daan génn ci jamono yu yàgg ya di dem Dakar wala feneen fu ko nuru nga ne man Touba la dëkk dañu am benn image bu def xalaate jox la wàccu waay mais est-ce que xam nga ni loolu du ma ne dañ ne waaye wàññeeku na de bu baax a baax xam nga ne wàññeeku na man ginnaaw bi nga xamee ni wàññeeku na lan nga jàpp ni moo ko waral waaw mooy kenn ku ci nekk ku wàcc sab ànd boo dem fekk fa borom rek tey bu njëkk boo mësaan a génn fii foo dëkk nga ni Touba néeg ba gën ci kër ga nga nekk yow lañ koy jox xéewal bu nekkoon ci frigo yi mbaa fu mën a nekk bi ci gën mbaa ñu jàpp ne moo ci dàq yow lañ koy jox ndax baatub Touba laa dëkk gi rek waaye nag booba buñ la xoolee dañuy xam tag buñ la ko laajee ba nga wax ko buñ xoolee Touba gi dañ koy gis ci yow mooy ci kaddu gi waaye ci colin waaye ci teggin yi ger bi waaye bu ñu demee ba ñi nga xamante si ni tey ñoo la war a wan yoon ñooy dëpp nga leen di wan yoon exemple ci ñu la mag wala yu ni mel mën nañ génn fii def loo xam ne tey bu ñu nee nitu Touba ko def gàcce lay doon des fois nga gis Touba gone goo xam ne day tooyal morsom sex ko nga laaj ñun la day gens dëkk bu mel ni Touba wala nga gis nit mu am comportement boo xam ne bu ñu laa lu waral li fu mu dëkk ñu ni Touba nga gis nit mu jël boppam def ci loo xam ne seen tey bu Sëñ Touba ñëwaatoon jamono bu doon nuyoo bu accès ci moom dana wut mbaxana mbaa mu wut kaala te jàpp naa ne murit bu ne war ngaa jomb Sëñ Touba ni jarañ ci béréb dikk di nuyoo ngay wuti loo solaat wala ngay defaraat ne nga toogee loolu murit bu ne war na koo jomb kon ñu mel noonu nag dafay baax ñu leen di waxu dëgg te di leen teg ci yoon lu ma laaj ñu def ko ndax dëkk boo ci nekkee bàyyi sa dëkki maam bàyyi sa léppi maam ñëw ci dëkki maamu jàmbur la borom dëkk bu bëgg da nga koy def te ñun Sëñ Tuubaa li mu bëgg la yàlla bëgg Sëñ Tuubaa waxul waxi boppam li yàlla tere la tere li yonente bi bañ la bañ li yonente bi digle la digle li yàlla digle la digle kon kooku neex naa dëkkal Sëñ Tuubaa waxuñu waxi boppam li yàlla wax ak li yonente bi wax rek la ñu répéter kon nag dafay baax ñun bu ñu dee ay julli te dëkk ci dëkk bi li sëriñ bi bëgg ñu di ko def te sax ci loolu mooy sunu ndam leneen lu ñu def rek sunu ngaañ la bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgul jërëjëf Cheikh Abdou mbokk yi yaakaar naa dégg ngeen ni Cheikh Abdou waxee
gis-gisam ci war mooy dëkk bu sell bi di Touba fi mu agsi tey ak lan la jàpp ni moo ko sooxee ak itam yan pexe lañ mën a def ngir loolu saafara waat te itam il est très bien placé ngir mu mën cee wax naka noonu itam Touba la dëkk fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee naka noonu itam mu nekk ci réseaux sociaux yi Cheikh Abdou ginnaaw bi nga totalisé lépp macha allah ñu baree bare diglu nañ ko naka noonu itam kaddu yi yu neex a bàyyi xel la yu neex a diglu la alhamdulilah. est-ce que tamit yow mi ak say morom yi nekk ci réseaux sociaux yi gis nga ni bis mën naa ñëw ngeen am ak wuutu maanaam ci ñi nga xam si ñoo jiite bànqaas yi Touba ngeen am ak wuutu taxaw place boobu le merci beaucoup Ablaye question bu am solo te man li nga ma laaj ni du ma ni Touba rek. mais dama gis ni tey boo nee artiste laa sax tey ñi nga dëkkal bu fekkee amuñ compréhension dëgg niveau bi ñu la tegoon avant nga koo doon dañ koy ajji. d'accord man artiste bu jiite waxuma la artiste bu doon mais bu yor mais ab mairie wala artiste bu doon député wala mais artiste boo xam ne chef de quartier la li may wax ni lu xorom la. dëgg la artiste bu doon chef de quartier wala chef de village wala conseil des ministres wala artiste boo xamante ni benn paa mooy doon chef de quartier yow ngay photocopier carte d'identité képp musuma gis artiste bu ñu ko def. léegi nag yow man daal affaire boobu jaaxal na ma trop artiste nga ni artiste nga nit ñëpp xam nañ la siiw nga léegi yaa ngi leen di bégloo quoi mais en retour yow nit ñi duñ la bégloo te des fois nit day toog ci jataay di reeloo ñëpp te moom bu leen waxoon li muy dund ñëpp dañuy jooy nit day bégloo ay nit te du bég est-ce que xam nga ne Ablaye artistes yi ñoo gën a sonn fii ci Sénégal coono gi du question que dañoo wax torox déedéet ñi ngi sant comme ni ko ñëpp di sant ministre bi day am soxla du faju déedéet mu am soxla mu faju maçon bi métier yëpp quoi en fait mais artiste li tax man la artiste dafa sonn mooy dañ leen di jiiñ lu nekkul ci ñoom day gis benn artiste bu génn tey sol lu rafet sa waaye léegi am na xaalis déedéet dafa am ku ko solal sponsorisé ko ngir bu ko solee keneen bëgg ci mu jox ko nangam ak nangam ak nangam mais pourquoi pas artistes yi pour ñu jox leen seen gëdd dëgg-dëgg faaw ñu taxaw ñu feebar ñu ñaanal leen dimbal wala ñu gaañu ñu leen ketal ak nangam loolu dafa war a jeex quoi en fait parce que artiste bu jiite quartier wala artiste bu doon chef de village wala man daal dama ko tégugut ba néew ma amul waaye artiste bu doon chef de quartier képp gisaguma ko te war nañ ko mën a doon parce que li nit ñi di am am mbooloo am leneen ñoom am nañ ko te bu ñu waxee nit ñi déglu leen kon kenn gënu leen a yey ci place yu baax yi ci réew mii artiste faaw ñu jox leen seen wàccuwaay ak li ni mel du seen taxawaay waaw taxawaay bi xam nga le problème mooy que li ma la wax rek tey doomu aadama gis nga boo génnee fii dégg naa man xam nga sama génn sax waru mu dem ñaato mais dégg naa boo génnee fii ci yenn réew yi artistes yi ñooy gën a baax le kër oto yu baax yi ñoom la yenn milieu yu baax yi ñoo fay fréquenté mais fii Sénégal boo nee artiste la li ñu njëkk def mooy bu ñu la xoolee télé bi ree la ba noppi boo génnee ci mbedd mi dañuy bëgg la nga la waxoon télé bi na nga waxoon béréb sangam noo ko waxeete woon bëgg nga waxaat ko yow nan laa lay bëggalee ci télé bii solte ni booba sëñ bi ko bàyyi ci télé ba solaat sama yére bu rafet dox ci mbedd nga ne ma kaay bëgg laan mécanicien bu sànce solo jes ni ram jëmu xew kan moo ko ñemee dajeeg moom jox ko kale ne ko wiisal ma sama pneu bi am na ci lu nga xam ne métier la quoi fa nga koy defee bu jeexee wékk nga fa mbubb sol nga beneen mbubb faaw ñu xam ni doomu adama li muy wane fii maanaam personne ak personnage ak personnalité du benn artiste ay nit lañ comme ñëpp dañuy bëgg dañuy bëggale mais des fois ñuy bëggal nit te duñ bëgg mais en tout cas daal artiste bu doon chef de quartier wala chef de village bëgg na maa xam ku ko gis nga ne ma artiste bi chef de quartier la voilà fi may tëjee fi ñuy jeexalee mooy sa wax ji day dëggal kàddu yi nga xam ne honorable Pape Djibril Fall waxoon na ko Pape Djibril Fall waaw honorable nee woon na artistes yi comme par exemple bi muy jàngale daan ne li ñuy diwoo li ñuy xeeñ diwoowuñ ko ba tax na artiste bari bari génn di ci mer waaye sa wax ji day dëggal ay waxam Pape Djibril Fall nag Ablaye dëgg lu may waxam waaw dëgg lu may waxam xam nga tax dafa juum dama koy bàyyi xel bu baax bokk na ci li tax may seetaan émission jàkkaarloo d'accord ba nii may xëy yow tey laa ko dàq déglu tey laa ko dàq seetlu xam nga lu tax benn bis bi mu wax lu mën a xare du tax ma bàyyi la ay mbiram ndax bis daan na ñëw mu dema conseil jox ma ay leçon morale mais fi ma àndiwul ak moom mooy que bu leen gëm bu leen topp wala nanga ma déglu naa vidéo bi genre mënu ma ko répéter lépp quoi en fait mais am na côté bu nga xam ne boo ko dégloo tag da ngay xam ni li mu wax ni dëgg la quoi en fait ñun ay nit lañ Pape Djibril Fall am na côté boo xam boo ko dégloo tag da ngay xam ne li mu wax dëgg la du neex nag ngay dund benn affaire nit ñëw sulaño ko teg ko fi ma àndiwul ak moom kay mooy artiste ñëw na sama kër ma jox ko nangam ak nangam parce que kooku ba mu koy def boo xamoon ne Pape Djibril Fall dana toogaat ci média wala dana toog ci biir public wax ko du ko def parce que am na ay nit avant Pape Djibril Fall ñëw na wax ko yittee mu defal ko kon loolu bu yàlla taxee jurut leeralaat mais kantaan ak yeneen yi nga xam ne ay bêtises la yu mu wax ni artistes yi nii bañ nañ ko ba dañuy yeete quoi en fait tey da ngay gis kuy suyee sax ñu jox ko mbubb ne ko mbub mi moo rôle bi ñoo ànd mais bu paree da jox waat mbub mi kooku day yeete mais kantaan rek amuñu lu ñuy gàññi loo xamante ni dañuy yori étage ak immeuble loolu wax na dëgg amuñu ay milliards yoo xam ne liñ leen wan ci série noonu la ñu mel en fait so nit lañ comme yéen ñi ñuy seetaan foofu lay waxee merci foofu laa ko déggee en fait mais côté bi ma àndi wut ak moom mooy artiste ñëw na sama kër ma defal ko lii dama koy jox yére dama koy def nangam loolu seen diggante la exemple la quoi mais tey ki ko def te bu fekk xam naa Pape Djibril Fall waxee bu bakkanam te ki ko doon def di ko laaj yére ak yooyu tey bu ko toogee tag déglu ko dana xam ni kii moom lay waxal même bu fekkee leçon la ci bëgg a joxe loolu du lu rafet ànduma ci moom mais beneen côté bi lu ma ànd ak moom la mooy que exemple la ñuy joxe mais du question dañoo am ay milliards rek des fois
fois nuyu suyee ñu jox ñu oto te mënuñoo dawal sax yooyu yëpp ay kii la comme ñëpp rek en fait ni ko ñëpp dund lañ ko dund amuñu xaalis du ñuy gaañ dañuy sant rek jërëjëf sa kàddu gu mujj si xam waaw sama kàddu gu mujj mooy di la sant di la gërëm tey sonal nga ma trop te sama waay nga xam naa bu ñu wàccee suuf dañuy jàppante rek di nuyu Mourtala di nuyu waa site bi yëpp nag di nuyu suñu mbokk internet yi xam naa li may njëkk a wax mooy kàddu yi lépp lu ci dëng rek ñoo xam ne doomu aadama moo matut waaye bi ñuy ñëw yéene ji ñu amoon te dañ doon sabab lu ngir lépp baax kon ñu xam ne lu ci jag sans borom la lu ci dëng ñu xam ne jàmm xëy bi di nuyu nag samay waajur di nuyu sama yaay jaw farak ma jaw xoor di nuyu sama papa di nuyu sama famille yëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm waaye nag di nuyu Mamadou Lamine Bara Mbengue moom day jàpp ci combat yi xam nga ñun faaw ñu am fii ay kii yoo xam ne Mourtala bu ko dagg nag damay sant sama gars yi bul dagg sama waaw Mamadou Lamine Mbengue dama koy nuyu ak Grand Nar Sall moom sëñ Fallou ku baax Fallou lii maa ngi koy nuyu bu baax a baax taalibe sëñ Mourtala Fallou boobu di nuyu sama gars yi nga xam ne Sora Diop mi nga xam ne lu ma sol mu rafet moom la waaye bu ñaawee keneen la di nuyu gars yëpp bàyyi ma kenn Bamba Tall TCM di nuyu sama gars yi nga xam ne dañu jàpp ci combat ak sama gars yi nga xam ne yéen a yor waaw maa leen siyaare baax a baax d'accord mbëri te mi ngi noonu maa ngi nuyu gars yi bàyyi ma kenn waaw jërëjëf mbokk yi sant leen gërëm leen ci diglu gi teewlu topp gi di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen sant la bu baax a baax si xam sa teewaay fii ci Rafah TV mi ngi noonu moo nekkoon émission jàngat jox leen dig daje ci beneen émission jàngat jërëjëf ayca jaajëf laay dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen